Rewmi 24 TV. Ousmane Sonko dañ ko bëgg a jàpp billahi wallahi tallahi la si dañ ko bëgg a jàpp à tout prix nag nee nañu sur le fond sax na quelque bakkan rot waaye il faut ñu tëj le président Ousmane Sonko parce que benn mën nañu koo xañ dem élection jéem nañu lu ne ils ont tout essayé ça ne marchera pas waaye bi yoon dañu ne il faut ñu jàpp le président Ousmane Sonko à tout prix génnuma nag à 8h38 de la nuit à minuit passé au Sénégal pour wax leen li ngeen bëgg a dégg I don't do that man je tape sur la table je dis ce que je pense et je dis ce que je connais parce que seule la vérité nous intéresse le président Ousmane Sonko et déjà ñoom décidé nañu ba pare ne dinañ ko arrêter et quand ils arrêtent ils ont décidé qu'on va faire le bruit ils ont décidé qu'on va se bagarrer avec eux mais ñoom décidé nañu ne lu ñu xeex ak ñoom ils vont tenir bon ndax pour ñoom nee nañu xeex bi bu ñu demee quelques jours lay durer et on va arrêter et ils vont garder le président Ousmane Sonko en prison loolu ci ñun la des les frères et sœurs sénégalais c'est déjà décidé par Marième Faye Sall c'est Marième qui est au volant c'est pas Macky c'est Marième la fille de Oumou Diallo doomu Oumou Diallo moo nekk au volant parce que yaayam wax na ko moom wax na ko mu ne ko juróom-ñaari frère milliardaire nga am Sénégal defal sa calcul ku mel ni Ousmane Sonko def fiscalité impôt et domaine xam lépp kooku bu ñëwee ngeen yaakaar ne lan mooy xew daf leen di massawu rek romb leen donc nañ ci teg suñu bakkan Ousmane Sonko bakkanam wala suñu bakkan ils veulent l'arrêter à tout prix je vais vous le dire amul ay éliminer parce que ba léegi day nekk ci biti et c'est un danger pour eux non ils ne vont pas l'éliminer à l'élection ils vont l'enfermer et dissoudre le parti Pastef c'est le plan mooy plan A mooy plan B mooy plan C amuñu beneen plan ñun wan nañu suñu capacité wane nañu suñu kattan ba pare wane nañu li ñu man ak niñ ko manee dama leen koy wax de wane nañu niñ ko manee ak niñ ko fiñ ko manee bu ñu toogee yaakaar